ay ci comme ni ma leen ko waxee maa ngi salon Maman Ngoné Fashion seet si koo xam ne nee naa la mi ngi biir Kër Massar ci marché bi mami comme defarul nee naa la doo belli tubar fa kàlla lu yàgg dëgg la boo bëggee jongoma nga am xew boo déplacé ko day ñëw tubar fa kàlla te ñim fi bàyyi nee naa la ñu mën a téye nit lañ boo ko fi fekkul saa su nekk di nga fi fekk ay rakam yoo xam ne tubar fa kàlla mu nekk nag nee naa la li ma ko jàppee mooy ay valeur am fullaam ak fayda nee naa la teel a xëy guddee wàcc mami maa ngi lay ziar. sama doom day maa ngi lay delloo ziar bu baax. noo def maa ngi am jàmm bu wér ñu ngi ci kawam xam. Banlieue Actu dañ la fekk ci liggéey bi ñu la fas yéene laajte mami nga démarré nag liggéey bu metti muy salon ku xam salon nga jàng fay ba yegg si fii tey nga yegg si ba ber sa daara tey lan ngay wax xale yi. dëgg la moom ku nekk ci liggéey bi yàgg ci métier bi xam nga ne métier bi metti na parce que métier bi nekk na loo xam ne dañ koo jàng tag bi ko am ci suñuy diplôme ñëw toog di ko liggéey vraiment. kon dañuy am contentement bett bi ngeen ñu bett nii ñu nekk ci événement di liggéey ndoorte événement bi nii kontaan nañ trop si yéen vraiment mais liggéey bi métti na neexul parce que soo xoolee liggéey bi nekk na loo xam ne dafa am ay secret yu bari yu sew ci biir waaw te dafa ànd ak laa biir parce que ay jigéen la ñuy liggéeyal xam nga dafa ànd ak aussi discrétion dafa ànd ak lu bari yu sew ci biir. mais alhamdulilah ñu ngi ciy sant yàlla bu wér ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaw. yéen ci dégg noonu liggéey yi dafa am yu sew yu ci nekk ci liggéey yëpp la mais dëgër moo ko bàyyi fi mu nekk ba léegi fullaam moo ko bàyyi fi mu nekk ba léegi mais mami ku xam liggéeyu salon du mu méttee malgré ne métti na di nga ci tasanteeg ku neex deret tasanteeg ci ku naqare deret koo xam ne day capriceuse ba mel ni man tey noo dundeek ñoom ba mun leen a téye parce que fii damay gis tout le temps ku bëgg a maquiller wala ku bëgg make-up doo dem si biti de da ngay daw automatiquement si mami booy ñëw ku nekk lay kar mais xalaatuñu kenn mami rek lañ choisir loolu lan mooy sa secret yow. waaw sama secret mooy samay client samay xarit lañ samay doomu nday lañ man ak ñoom dañoo yàgg te xam nga lu yàgg dëgg la te ku yàgg si teen baak fekk la fa waaw nekk nañ nit ñoo xamante ne nii nekk nañ sans façon nekk nañ nit ñoo xam ne dama mel ni dama bokk ak ñoom nday ak baay waaw ba pare liggéey bi tamit dama koy jox àkkam jox ko gëddam waaw respecté samay client fonk leen ñu nekk comme ñu bokk nday ak baay secret bi loolu la. parce que liggéey boo si nekkee bëgg xaalis jàmbur il faut nga modeste il faut nga doux tendre di bàyyi xel say client xam ne ñoom ñoo la fi teg vraiment ñoom ñooñu fi teg ñooñu tax di teel a xëy ñooñu tax di guddee wàcc kon vraiment dañuy sant yàlla rek di ñaan mu gën a continuer yàlla may ñu continuation bu baax waaw ñu nag suñuy client ñu nekk ci jàmm affaire yooyu sama xale yi aussi noonu dañoo baax dañoo laabiir comme ni nga ko waxee su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul sama fit du dem sama xel day dal parce que booy liggéeyandoo dañoo mel ni famille ku ñëw danaan ma an sarak yi ñi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkaloon ndey ak baay mënoo ko xàmmee kon vraiment loolu mbégte la daal mbégte la waa mbégte ma. macha allah nee naa leen ni ngeen di gisee ay kàddoom noonu la jongamaa tubar fa kàlla noonu la fonkee nit noonu la bëree valeur ndax man nee naa leen du ma waxal kenn loo xam ne gëmuma ko te du ma ci jugé kenn koo xam ne nii gëmuma ay jikkoom yi ma gis si moom bi ma àndeek moom dafa yàgg ma xam ko ci qualité yu baax xam ko ci nitu fonku nit bëggul sax lu naqari nit boo ñëwee di waxaale boo petoo sax day xalaat ne lim la wax dafa cher mais tey est-ce que yombal ngeen affaire yi ba tey xale jigéen yëpp mën a waaw fi mu toll nii tey moom wax dëgg neex yàlla dëkk bi dëgg na metti na ku nekk gis na li fi amoon problème yi fi amoon dégâts yu sew yeeg yooyu moo tax instant bi dañoo dawal yeeg mande parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ te dañoo bëgg a liggéey def promo instant bi dañuy dawal lépp ci promo fair play rek la ñuy liggéeyee parce que ki nga daan liggéeyal mu lay jox bu demee ba tollu benn moment boo xam ne leer na leen tey mooy loolu il faut nga jàppale ko ñun daal ñi ngi fi nekk Maman Ngoné Fashion dafay nekk di jàppale jigéen ñi di jàppale xale yi di jàppale góor ñi di jàppale ñëpp parce que dañuy pédicure dañuy manucure dañuy def lépp ay soins on fait tout xam nga kon daal ñëpp daal lañ fi nekkal vraiment dinañ wàññi réduction am na bu baax a baax ña xale yi daw fax ñëw fii ñu sàjjal leen ba mu doy waar daal. jongama neex ree neex accueillir bu la accueillir da ngay kontaan saa su nekk kon daw leen ngeen fekk si ko fi. am na ñoo xam ne boo leen nee mami nekk fi aussi mënoo fexe ba duñ loqati mami fu mami mënti nekk dinañ ko jël waaw boobaa dañuy rek joxe numéro bi rek mu daal di saaw tasaaroo waa xale jël ko 77 232 15 95 mami Linguère mi ngi ci marché bi ci centre commercial Cheikh Sidaati bi maa ngi fii waaw ku bëgg rek na daw ñëw fëx en tout cas mami est disponible waa d'accord. te yéen a ci dégg nee naa la fu cox nekk rek xaj xam na ko tubar fa kàll sama waay ji mami nga def si salon ñaata at ba yegg si fii tey. salon yàgg naa si trop waaw yàgg naa si vraiment parce que dama bàyyi jàng rek nekk ci salon bi waaw teel a ubbi salon waaw
teel naa ubbi salon trop bi may ubbi salon xale. mami temps yi make up dafa dox. make up yi dafa rafet dafa discret dafa tubaabe make up amul prix bu ñu la ci fayee ko make up 50 000 francs sax amul prix vraiment te xale yi ñu ngi ciy exercer ñu ngi ciy def lu rafet lu doy waar make up daal daa xew. lu xew ban yëg-yëg nga am tey Banlieue Actu fekk la sa biir bërëb liggéeykaay bett. vraiment damaa kontaan je suis très émue par les mots xaw ma lu ma war a wax parce que da ngeen ma bett vraiment ci événement bi nii ma yàgg ak yéen ngeen ma yàgg a bégal ma leen di yàgg a bégal waaw ngeen nekk ñu xew nag ñu riche ñoo xam ne yëkkati leen yombul mais vraiment li ngeen ma defal nii maa ngi leen di ñaanal yàlla mu ful leen ba ngeen yëg ko ci barke Serigne Babacar Sy defal leen jàmm surtout que teranga kontaan naa vraiment. tey ñi nga xam ne bëgg nañu ñëw ci salon Mama Ngoné Fashion tey lan nga leen di waxaat xale yi ñu fex ñëw. xale yi nañ ñëw fii nii daara yi sëñ Babacar la parce que sëñ Babacar la képp ku nekk rek am nga fi wàll parce que ñun ñëpp ñoo far on est ensemble nañ ñëw bu kenn ragal lu waaye bëgg am na fi prix yëpp am na fi tout est possible prix yu abordable xam nga man daal jigéen ñi laa fi nekkal ñoom laa fi nekkal waa nañ ñëw daal. sa kàddu gu mujj looy wax. sama kàddu gu mujj xanaa di gërëm sama xale yi rek ni ma ko waxee woon rek daa mel ni ñoom ñëpp damaa bokk ak ñoom ndey ak baay maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant di sant sama yaay sama jëkkër waaw di sant samay sœur maa ngi sant ñëpp daal ñi ma fi nekkandool macha allah maa ngi sant di ñaan yàlla defal ñu jàmm xéewal surtout que ñun ñëpp ñu bokk ko si barke Serigne Babacar Sy. yéen a ci gis boo leen gisee tey ma yemale émission bi fii day nekk si liggéey te bëgguma jël temps bu bëri mais di ngeen gis léegi ay perruque yoo xam ne moom moo koy defar di ngeen ñëw nee naa la ko bëgg a defar perruque rek daw si nga fekk si ko salon Mama Ngoné mi ngi fii tout près Kër Massar soriwul di ngeen gis numéro téléphone am ci émission bi ci bas d'écran bi yow mi ko soxla contacté ko nee naa la bu la defaree nga belli da nga naan fan nga jógee tubar fa kàlla te lu mu mën la nee naa la métier boo ci nekkee rek ba tarbiyu ko da ngay am li nga bëgg kon dañuy kontaanaat bu baax a baax papa maa ngi lay remercier ni ma koy waxee saa su nekk yàlla na la def sunu borom def mag bu am sutura ci barke yonent bi nungul nga ma lool wax dëgg yàlla may béggewaat samay kilifa yi nga xam ne saa su nekk bu ma waxee fii laa jëm dañ may jox micro jox ma caméra jox ma caméraman kon aw ma seen fay maa ngi leen di ñaanal Banlieue seen yëf la yéen a ko moom yéen ñi ñuy soxla saa su nekk contacté leen ñu ci numéro téléphone bi ngeen di gis ci bas d'écran bi nee naa la xeebuñu kenn nee naa la bàyyiwuñ kenn pour jël kenn mais dafa am ñoo xam ne ay nit yu nite lañ foog ñu dem di leen jël dañ ñoo fonk lool dañ leen di doon delloo cër bi ba mu baax tubar fa kàlla mami mi looloo tax tey ñu fekk si ko ñu ngi koy ñaanal sunu borom ful ko ci barki Serigne Babacar Sy mi mu yaakaar sunu borom yokk ko ba mu yëg ko ci barki Serigne Babacar Sy yokk place bi ci barki Cheikhul Khadim ñu ngi ko koy ñaanal ci barki Serigne Touba ñu ngi ko koy ñaanal ci barki Serigne Saliou yow mi may seetaan maa ngi am contentement bu baax a baax di bëgge waat sama waajur bu jigéen ab doog mbay njugum mi ci Pout Njaw mi ci Sandaga jàmm ci yow sama borom kër Alassane ak Séni maa ngi lay bëgge saa su ne laay maxtaar di la ñaanal jàmm tawfeex ak tay si saxaatatu daare ni di bëgge ñi ma fekk ci salon bi bu baax a baax papa yal na la sunu borom defal bésu jàmm jàngeen jëf ba beneen. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.